biñ déyee ak ñiy déyeeb am na fuñ ne mais xëy na ñoom yëg nañ ko waaye ñun yëgunu ko. Seen roox ya ma nga dajaloo di dem. Ibn al-Jawzi dafa bind ci téeréem ne roox gu mag bu fi jógee roox yëpp dañuy dajee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مكجلدي جيغيني مكجلدي غورني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيغي ديلو سيرين سي بنين تومبو ci yobalu muy gannaay julit nga xamne waru ko bayyi ginaaw. Julit sa su ne rek war na gorgorlu ci xam lu ko yalla digal lu ko yonti bi alayhi salatu wassalam tere. Kon mbokk julit yi ñi ngi wax ci ne yonti bi alayhi salatu wassalam lim ñu indil lu ñu war a ngoyta ndax moy defar suñu aduna waye moy defar suñu alakhirah. Kon ulama yi deppon nañ ñu ci dina sopp nañ ci julit bi buy sol yere wala muy sol dal wala muy sol tubey muy ndey joru tam mu tambale ci walu ndey joram. Bude yere bi mu tambale ci loxom ndey jor, bule pantalon bi mu tambale ci tankub ndey jor, naka noonu buy summi muy def safaan muy tambale ci càmmoñ. Naka noonu ki nga xam ne sax day tus ngal lim war a def mooy tambale ci wàllu ndey jor gët googule. Kuy soccit noonu ci ndey jor, kuy dagg ay weewam noonu ci ndey jor, kuy wàññe ay kawaru naano mi ci ndey joor, naka noonu kuy wat boppam ci ndey joor, ba kiy julli sax buy génn ci julli ji di sëlmal mu tàmbalee ci ndey joor, naka noonu kuy dugg jàkka wala muy dugg juma mu tàmbalee ci ndey joor, naka noonu kuy génn ci ginnaaw kër moom mu tàmbalee ci ndey joor. Foofu buy dugg càmmoñ lay jiital waaye buy génn ndey joor lay jiital. Kuy jullit kuy jàppit mu tàmbale ci ndey joor, kuy sangaay moomit mu tàmbale ci ndey joor, kuy lekk kuy naan naka noonu, kuy nuyoo it noonu. Moo tax boo ñëwee fekk kuréelit nga tàmbale ci ndey joor booy nuyoo. Naka noonu Hajar al Aswad moomit ci nuyu ko it ci ndey joor. Bu lépp lu jullit bi di jël da koy tàmbale ci ndey jooram naka noonu ay mbooleem jëfam. Loolu mooy li nga xam ne yonte bi alayhi salatu wasalaam noonu la meloon, noonu la soppoon ci ay jëfam. Jële nañ ci Bukhari ndey Aïcha mu ñuy wax ne mu ne yonte bi alayhi salatu wasalaam nekkoon na ku nga xam ne neexoon na ko yemoon na ko atayamunu kaana rasulullah sa yujibuhu atayamunu fi sha'nihi kullih wa fi tahurihi wa tarjulih. Yonte bi alayhi salatu wasalaam nekkoon na ku nga xam ne yemoon na ko neexoon na ko ak ndey jooru ci ay mbiram yépp, nag ci ay laabam wala ci ak solom ay dàllam. Naka noonu ndey Aïcha indil nañu it ne ne yonte bi alayhi salatu wasalaam nekkoon na loxoom ndey joor la daa jëfandikoo ci laab ak ci lekk, waaye càmmoñ bi mi ngi ko doon jëfandikoo ci dugg gannaaw kër ak bépp loraange, maanaam bépp sobe. Kon ñu xamee ko ne yonte bi alayhi salatu wasalaam loolu la buggoon, loolu la soppoon. Ba Abu Hurayra mu ñuy indil ne yonte bi alayhi salatu wasalaam nee na ida labistum wa ida tawadda'tum fabda'u bi mayaminikum
mune bo len di sol wala ngeen di japp na ngeen di tambali ci walu ndey jor lolou moy li dik ci di wonene yentib ali sallatu wasalam lolou bëggoon lolou don sunnam kon ñu roy ko ci lolou naka nonu lan la nit ki wara wax bu fekke nak day simmi te xamnañ ne simmi ci sol gi dañ na nga wax bismillah tam ci tambali ci ndey jor boy simmi nak momit yaangi tambali ci chamoñ waye yentibe alayhi salatu wassalam jele nañ ci anas radiyallahu anhu mun yentibe neena sitru ma bayna a'yunil jinni wa awratil bani adam an yaqul ar-rajul muslim idha arada an yatraha thiyabahu bismillahi alladhi la ilaha illa huwa ni ngeen ko xame ne jinne yi ngi dund ci bir nit ñi te ñi ngeen ñi gis ñi ngi gis ci bëreb yi nga xamne ñun duñ leen ci gisé mana ulama yi dañuy wax ne nit ñi dañ da gis jinne yi jinne yi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala ne nit ñi buñ ñi gis ndax ñom buñ ñi gis rek dañuy lor ñu ne yalla nangul leen ko wallahu a'lam wa ala kulli hal alquran mom neena innahum yarawnakum min haythu la tarawnahum ñom dal ñi ngi leen di gisé ci bërepp ci gisene bi nga xamné yeen mënon leen ci gisé lool moy li am kon nak ñi ngi dekkok ñun diñu gis te gisuñ leen loolul ku bari man ba mëna gisante ak ñom wa ala kulli hal yantabi alayhi salatu wasalam neena ko bañé nak ñom ñu yegg ci xol say awra boy simeku mune kon da ngay wax bismillahi alladhi la ilaha illa huwa dal li simis te gisuñ len loolul ku bari man ba mëna gisante ak ñom wa ala kulli hal yantabi alayhi salatu wasalam neena ko bañé nak ñom ñu yegg ci xol say awra boy simeku mune kon da ngay wax bismillahi alladhi la ilaha illa huwa dal li simi mune boba day melni dañuy sel maxa ñom duñu mëna jëssati sa awra kon nak nonu la ko Anas ibn Malik waxé ne yentibi neena sutura gi nga xamné yalla dina ko tanal ci gëtt yi jinne yi ba duñ mëna gis awra ban doomu adama moy doomu adama wax bismillahi alladhi la ilaha illa huwa on nak mbokk yalla ne yalla defal deg ak top defal len ko wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bin de ak ñi de am na fuñ ne mais xeyna ñom yeg nañ ko way ñun yegunuko sen rohiya ma nga dajalo di dem ibn al-juzi da bin ci terem ne rohu gu mag bu fi joge rohiya pa dañuy dajé